asalaamaaleykum comme niñ ko defee saa su ne bii nag moom xam ngeen ko te miin ngeen ko mooy lan miin nga Argentine maanaam daal yàlla na yàlla xeeb dolli waaye dañ ne Afrique mënta mel nii boobu la président africain bi jiimut parce que bu jéemee wut espace yaa koy wutal sa bopp du loo jot rek daal di fànq jaay wala nga daal di fànq jox tubaab bi wala keneen. kon nag xam nga nu ñuy def ñu ñëw yegg ci suuf wan leen li ci suuf lii nag ngeen di jàkkaarloo bâtiment bu mag bi mooy Congresso lii fi mu commencé ba fële mot na 1 kilomètre et quelque kenn def fi dara lu dul fowukaay noppalukaay léegi xam nga lu ñuy def wàcc dem ci suuf wan leen lan ne ca suuf lan la. waaw ñu dellu si waat rek daal di continuer toujours rek émission bi di leen xamal lan moo tax réewu tubaab yi nii ñoom ñu am lii Sénégal mënu koo am lan du ma ne Sénégal rek parce que ñun Africa la ñu am waaye ñun Sénégal la ñu am ñun sénégalais yi man mii def lii sénégalais la te ñi may seetaan sénégalais lañ li may wax olof la lan moo tax mënuñoo am espace géej la ñu wax ne fa la ñu am espace te géej ga jaay nañ ko ba mu jeex boo xoolee léegi géej pour nga dugg da nga koy lijjanti de su mujj na ngi noonu dañ koo tëj gauche et droite kenn waxuma man maa dem lii ngay jàkkaar loolu nii weñ gi ndaw si toog souterrain la kaw gi ak suuf gi entrée baa ngi nii sortie baa nga nëlee lan moo waral loolu bañ am espace boo xam ne xaj dafay fowee nit dafa fowee mais lan la ñun Sénégal bañ bañal suñu bopp bañal suñu bopp mel na ñu mënta am espace te am lépp fii ngay gis nii ni ñuy kiyee ci kaw noonu la ñuy dundee ci suuf lii ngay gis nii souterrain bu mag la plus de boo fi dugaloon 200 000 oto yi dañuy dugg ñu ngi ci biir garage la kon lan moo tax Africa mënta am lii saa yu ñu waxee ñu ne Africa jël Africa xeeb ko def ko Africa ab denc déposukaayu bàmmel ab dëkku guerre ab dëkku xeex lan moo tax Africa lan ci Sénégal lan mooy problème bi te Sénégal dëkk bu ndaw la di génnee milliards am or am diamant am pétrole am lépp lu doomu aadama yi soxla li tubaab yi soxla lépp am nañ ko mais lan moo tax mënuñu am espace bii lan mooy suñu problème ba espace bi ñun mënuñu ko am ñun lii mbaa jàmm te nag loo gis rek dañ koo góorgóorlu mais lu ñu góorgóorlu mu sotti yàlla soxorut doomu aadama moo soxor Africa ñi ko yor ñëpp surtout Sénégal muy dëkku 17 millions habitants dëkk bu neex a defar fii 48 millions habitants lañ saa yu ñu xëyee ñi ngi defar xoolal fii tey boo doon jëga dugg yi jël sa oto mu fii ngay jaar wàccee jarul ngay dem ba ca taliba ngay duggee fii ngay wàccee lan moo tax affaire yu sew yi mënuñu koo am milliards yi ñuy jël naan ma Samba la ma Demba mais wax dëgg yàlla ñun nag Argentine gii amuñu ko dañ fiy dund nag waaye mën nañ ne Argentine lañ am ne moo ñu sagal am na ñoo xam ne fii lañ duggee métro am na ñoo xam ne tey yu bari xoolal lii xoolal doomu aadama yi di dund brisque vélo yu xonk yi ngeen gis nii da nga koy bindu rek fayloo wuñ la weer fayloo wuñ la ñaari dërëm da nga koy bindu nga bind ko ñu daal di koo def ci sa téléphone soo ñëwee sa téléphone ngay teg ci kaw mu ubbeeku nga dawal 1 heure de temps fu 1 heure de temps bi motee moom mooy téye boppam vélo pédale la mais dafa am électronique soo dawalee 1 heure de temps fa mu yem am na garage nga seere fa daal di xaaraat ay minutes mi ngi nii soo ko xasee ba jël application bi soo ñëwee sa téléphone ngay teg nii rek sa téléphone ngay teg nii ci kaw mu décroché nga dawal bu 1 heure de temps bi motee nga daal di faa gaare am na yeneen 30 minutes yooyu muñ wala 15 minutes soog a mën a waraat beneen vélo def 1 heure de temps mais lan moo tax Africa mënta am lii Africa ñaata milliards de CFA ñaata milliards de dollars ñaata milliards d'euros ñu jël ko naan kii moom lii Massamba moom lii Baye Paté moom lii xoolal dëkk bi fi mu toll ñit ñaa ngi ci te plein hiver lañ ne nii ñit ñaa ngi ci noy air brisque parce que tey la samedi liggéeyuñu waaye ñu ngi ñii di dund tourisme yaa ngi nii ñëw dugg ci dëkk bi gis nga tourisme yi ñii ñëpp hôtel lañ jëm hôtel bii la caatu sëñ Fallou Mbacké mujjee dal fii lañ mujjee daje ci hôtel bii waaw ñii ngay gis ñëpp ay tourisme la hôtel yu mucc ayib mais Sénégal dara boo demut daal ñu ne yaa def lii wala yaa wax lii daal sam xol du sedd waaye sëñ bi bu ñu xoolee ci lii rek wax dëgg yàlla nañ góorgóorlu jéem a xam ne génération bii ñëw war nañoo fekk dund gu neex war nañoo fekk dund gu am espace mais jàpp dëkk ba yëpp jaay jàpp géej ga jaay mais léegi fan la ñu war a mën a dalloo nga ne léegi après ñun dañu am xam-xam duñ mos a am xam-xam ñun duñ mos a am xalaat parce que li tax duñ mos a am xalaat mooy nit bu amut fu mu toog espace jël dawal maayinam du mos a xalaat dañ koy xalaatal rek muy teg ñii nag ñooy toog xalaat teg muy lan nit ku weex ki fi ñu ko teg ñun dafa mel ñun du ñuy doomu aadama te ñun ay doomu aadama lañ ñun nit ku weex ñoo ko gën a intelligent gën koo ñeme lu metti gën koo doon ab der mais boo gisee ñoom ñu raw ñu lépp ñu ngi koy liggéeyee ci xel ñoom ñun lu ñuy liggéeyee doole rek ñoom ñu ngi koy liggéeyee ci xel tey mën naa ñëw yenu pot lampe bi ñu démonté ko kacc ñoom ñu ñëw léegi indi benn buum
kee jàpp fee kee jàpp fee kenn du ci sonn parce que lu ko waral dama dul toog di xalaat sama lépp damay demee doole. man xasuma Sénégal Sénégal laa am Sénégal laa gëm su ma dee Sénégal la su may dund Sénégal la su ma dee Sénégal lañ may suul du lu may xas wala nit di ci gis boppam wala mer maanaam ñun damay defar parce que man dama fiy jóge la génération bi nga xam ne ñoo fi nar a toog ñu fekk fi lu neex xam nga ñi toujours dama ne leen dee leen dégloo paate xel te bu leen ko dégloo xol boo ko dégloo ak nit rek da ngeen daje te di ngeen di daje booy da ngay wax mu tontu lii pour ñun ñu koy xeex la. muy man mi nekk ci réseaux sociaux bi muy keneen ki ne ci réseaux sociaux ka ne France ka ne Italie ka ne Angleterre ka ne New York ñëpp bu ñu xeexee wane espace yi nga xam ne moom la ñu am danañ ñu ko defal mais ñun fi mu toll wane wuñu lenn Sénégal noo def ba nax sa morom dund keneen ku ci des sa yoon newu ci te kooku moo dul yoon ñun dañoo war a waxtaan suñu biir di déggoo yéen sit yi am ngeen leneen lu ngeen war a wane loo xam ne président bu war a toog suba wala président bi fi ne dana xar ngoram ne kat xaaral ma def lii kat pour sama réew la boo fi jógee way wi ku ko fi defoon ñu ne diw way wi ku ko fi defoon ñu ne diw waaye nekk gouverneur ba jeexal way wi ku ko fi def doo ko dégg mukk chaque jour moo nax kee moo yóbbu milliards yi buñ ci paree nañ ci waaye sëñ bi xoolal bu ci kenn mer waay yi nañ doxal mu rafet waaw ñunu neen la adduna nag amut solo nit suy wax da nga koy dégloog sama xel te xam ne lii may wane du tuutil sama réew du xeeb sama réew man sama réew laa am su ma amee dërëm Sénégal la jëm dund ma tubaab bi lu toll ne tarafar waaye tubaab bi wan na ma loo xam ne barke yaa Rasulullah tax na maa ragal sama réew parce que fii danaa toog naa dund ci air brisque tey bu ma amoon loo métti sama kër fii laay ñëw toog indaale sama café indaale sama lépp bang yaa ngi nii fii laay ñëw toog aj samay tànk ba sama heure dem ma dem kenn du ma sonal ciy wax Sénégal da ngay am sa kilo problème dem dugg ci suufu garabu niim toog bëgg a wéet doo wéet ñu fekk la fa ak yeneen 10 000 problème fekk yow 5 000 nga yoroon muy double problème sëñ bi xoolal fii du ma fi toog ba tubaab sonal wala ma sàmba wala ma demba waaw maa ngi nii fi mu toll xool sama bang mën naa fee leese ba 5 heures ba 7 heures ci guddi ba fajar lendemain kenn du ne ma jugal wala dérangement wala nangam Sénégal nag moo toogee ci angal ñu ne lu muy am problème samay problème mënoo ko régler yàllaa ko mën a régler dama bàyyi samay problème ak sama taatu garabu nii ma toog fa yandu fa xoolal lii Sénégal tey boo gisoon xat yi jàpp lekk rek nga ci xalaatoo ci lenn fii boo fi dóoree xat yi dootoo ko ñaareel muy pitax ñu koy wax ñun waa njaarim xat yi bés boo ci dóoroon benn dootoo ko ñaareel wala nga dàq bu ñàkk kersa dootoo ko ñaareel ba nga may waxi xat dëkk bi li ma la mën a leeral maanaam sax doon fi animal yàlla na ma yàlla jégal moo gën doon fi doon nit ñi ngi ak seen i këyit xanaa naaw yi waaye xaj yaa ngi ak seen i këyit ñi ngi ak seen i dënn yi ñun këyit yi niñ ko yore noonu la ko xaj yi amee am nañ tur am sant am borom di yéeg ci avion yi di tukki di yéeg ci kaar yi di tukki kenn du ne xaj bi lan moo waral loolu ah suñu waxee ñu ne noonu kii daa bëri wax daf ñoo bëgg a yemaleeg tubaab yi tubaab xanaa du nit tubaab xanaa du lekk xanaa tubaab du naan tubaab du tëdd ci lal xanaa tubaab du dem woon nag li muy def lépp la ñuy def te dàq ko téeméeri yoon mais mu ëpp ñu expérience fu ñu jëlee suñu doole lal moom mu jël fa mu xelam lal ah lu ñu ne nii lañ koy tabaxee fukki maçon dañuy ñëw ñoom ñu indi ñaari maçon ñu tabax lii teg bagage yi léegi dem seen yoon lan moo waral lan mënuñoo def loolu man Sénégal la am tey bu ma sañoon fu waay jóge ci àdduna boo yenu sab tubaab wala nga yenu sab xeet boo mën da doon ba yenu nit yegg mu naan waaye yéen fan ngeen di jëlee air nga ko non géej nañ wiiree ji côté bële looy wiiri ana dugg géej ak wiiri géej kay foo ko séen fu ne foo wàcc am yoon dëkk tubaab yi de dagguñu ko foo den yundu da ngay dem wàcc ci ndox mi yaa ko teree neex ba pare nag joxe droit de l'homme sooy mars ak lu la metti am nga droit ñëwaa takk sab drapeau wax fii li la neex te lay wër la nga jóg dem sa yoon ci jàmm kenn du la dóor kenn du la saaga Sénégal looy wax ba ne da ngay mars wutali ko ensemble dootoo ko ñaareel ci ba ba ngay dee dootoo ko ñaareel ah mooy ñu la nga mars mooy ñu la nga wax sa soxla nit da nga koy jox droit de l'homme mu dund ñeme soo gisee ñu ragal dooni daf buñ yegg ñu nax ñu lii lañ amut tubaab yaa ngi nii mënoo leen a nax ah xoolal fii xoolal sama ñoom maam ngatam dox seen soxla xoolal maam ngatan mi nga xam ne mën ta gis naaj wi dox seen soxla tranquille kaar yaa ngi nii lii ñuy def nag pour ñun la ñu ciy xool di ci waxtaan tey sama moroomu site yi kenn ku ne bu jëlee microm jël ko solob dàllam gis la rafet la nice mu yéene ko Sénégal wax ko ñu jël ko di ko partager que diviser Sénégal jeunesse bi ñëw du ñu sonn paate nee na leen xaw ma ñi ma bokkal catégorie mais jeunesse bi war a ñëw danañ ma déglu ci lële déglu ma ci miin nga Argentine ba pare déglu ma fële suñu gis-gis parce que li ma am ci lu baax xam ko lépp danaa leen ko tasaare lii lépp pour def mu nice la bu ma defut dara dinaa jël suma micro woo sama technicien ne ko nañ dem defi lii ci lu nice doxuma ci lu lëndëm doxuma ci ay fo doxuma ci leneen loolu nice laay dox toujours sama wax day leer ko am nag ci looy dox ci ay foog yu ñàkk fayda ak ay waxal ma kii ak dugal ma fii nga dem fële
kooku big deal in the house moom bu ko fi wër si doxut ci loolu te man maa jël sama engagement wax sama technicien ne ko leneen luñ ci nar a dox muy lu ñàkk fayda muy loo xam ne yàlla gërëmuñu ci man bëgguma lépp mën na fee yem te dara du jeex lii xam nga dara gënu koo rafet xoolal boobu ba léegi ñoo ngi dox gisoo dérangement gisoo daw xëccoo gisoo lenn xam nga lii wax dëgg yàlla lu ko gën a neex amut xoolal temps bi ni mu mel ah ana ñit ana xaj ñëpp ngi daal di taxaw vraiment muy journée boo xam ne journée bu tubaarkàlla la bu alaa daw me lii lépp ci Congresso bi la bokk lii ngeen di gis nii jàkkaarloo Congresso fii ndeysaan su ma fàttalikoo sëñ Xalil dox na fi sëñ Mamor Mbàkke fi mujjee dox sëñ Xalil Mbàkke dox na fii wër nañoo ak moom fii mu def ak ñaanam ci bi gars yi soxlaa kayit 2013 bi 2013 waaw sëñ Mamor Mbàkke 2014 bi ma ñëwee fii lañ ko xaar pour mu wàcc daal di dox jëm ci hôtel bañ jëm Bawër fii kon xam nga ne bërëb bu mucc ayib la mbàkke yi fi jaar ñoom sëñ Xaadim ak Cheikh Fallouk Cheikh Xaadim ñoom ñëpp ñëw nañ fii sëñ Bousso mu Touba ñoom ñëpp ñëw nañ ci bërëb bii lan moo ko waral dañ daan yeewu fii ci kër sëñ Touba gi peron daal ne sa waay nañ doxantu ci Congresso ñu ñëw toog fii bu dee ci am ñuy fudd seenaw yaram ñu ñëw fudd seenaw yaram fii mën nga fee entraîner mën ngaa defee lépp kenn dérangé wu la man dama fi daan jóge ak Cheikh Xaadim ak Cheikhul Xaadim Cheikh Fallou ñu ñëw toog fii ak baylaat ñun ñëpp dañ daan ñëw toog fii ba yenn heures yi daal di soog a fatu kër sëñ Touba gaa nga woon ne dañuy continuer rek dañ leen a wan côté bële ci yaatuwaay wanaat leen côté bi te xoolal dagg nañ ko teewut oto yaa ngi jàll nit ñaa ngi dox xaj yaa ngi noppalu pitax yaa ngi noppalu coow jibut bal tàkkut Sénégal lan moo tax espace bii mënuñu koo am ba koo ne salaamaaleykum mu jaay boo ne espace bii des na nañ ko def terrain stade football kaay wala handball loo xam ne suba mën naa jur ci sport wala daara yi jàng xasa ñu ne non nañ ko bomb bu jaay léegi daal li ngeen bëgg mooy ab cyber ak moom daal fu ñuy jàngalee lu yées centre yi moom boo ko soxlaa da ngay dem ba Bawol dugg noonu ca biir waaw mais bu dee ci dëkk yi ak région yi espace boo gis ñu ngi koy jéem a jaay ab auberge ab baalukaay moom daal fu lépp waaju baax Iblis naan ok mooy loolu ñii di sàcc jaay ñii di daggee jaay kenn du wax loxo sur loxo góor jàppal góor jàpp góor lu góor def baax na moo lay wan ne la boo amee banaanoo Sénégal lu la neex daggal jaay mais xam nga loolu tamit dafa doon loo xam ne du lu rafet lii lépp nga gis ni xale yi xoolal am nañ fu ñu fowee noppal seen yaay yi ñu tëj leen ci benn genre wala kenn sa doom du réer buñ ñëwee toog fi waxtaan def lépp li ñuy def àdduna toujours da ngay def lu lay avancé loo mais doo def lu lay arrière ba espace boo gis jaay ba doo am foo mën a nooyee Ndakaaru fan nga ci mën a toog nooyi dafa am benn plaza bu nga xam ne buñ naan mot na 100 mètres wala mot na motu ko xoolal fii tubaab bi dañ fi ñëw toog ndekki waxtaan ak njaboot gi def lépp xoola xale yi ni ñu toogee di foo te lii lan moo tax ñun mënuñu ko am Africa di suuf soo xam ne yaatu la def ñun ñoo ëpp tubaab yi sax espace xoola xale yi fi ñu toog di foo wax dëgg yàlla di ko paase ak seeni yaay xoolal lii tey bu doon Sénégal la xale yi jéggi nañ weñ gu ñàkk fayda gi dugg fa naan dañuy sangoog yu kenn xamut miin nga Argentine nag boo ko déggee Argentine ngi nii ku ne la Argentine rafetut ñëw fi ku ne la Argentine baaxuñu ñëw fi amuñu kenn problème boo yemee fa nga war a yem comme ni ma koy waxee saa su ne da nga fi fekk loo xam ne ay ñitti teraanga ay nit ñu maandu. waaw kon niñ koy defee saa su ne rek tey nag lii lañ leen indiloon semaine bii di ñëw ci kàttanu yàlla ak yonent bi dinañ leen indilaat leneen fas yéene nañoo dem ba ci biir palais bi fas yéene nañoo dem ba ci géej gi fas yéene nañoo dem ba ci aéroport yi fas yéene li nga xam ne moom la dëkk bi am te suñu réew war ko mën a am affaire yu ndaw la ñu partagé ko kon dañuy ñëw daal di tëj daal di xaar ba incha allah semaine bee di ñëw ñu amaat yeneen yu yees mooy lu bees ñu noonu la ñu dugalaat leen ko avec big dealer in the house ngeen koy partagé tey door sem yi te xam ne lépp lu ñu fiy def njëriñ la lépp lu ngeen fi gis lu dul njëriñ teg leen ko nel te xam ne jëmm ji la lu ngeen fi gis muy njëriñ sama borom la kon aw ma lu dul def nuyu leen ak fay leen bu fi kenn dégloo xel nag bëgg ne réewu tubaab yi mënuñoo mel ne Africa mën nañ koo mel Africa réew ya bëgg a baax ngay baax réew ya bëggut a baax nag ña nga mel nañu mel lii man maa ko wax lii lépp defar la rek ku defar baax le kon nag maa leen di ñëw nuyu di leen ziar di leen wax ne leen ñu def noonu ba ci à la prochaine ci lan miin nga Argentine jërëjëf